Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbok yi nga xamne ni yene and ak ñun ci internet bi ci tuba.com ñu ngi leen di jaajeufal di rafetlu seen and ak ñun ni ñu leen ko waxe won digge won leen ko ni mudi ay bis gu jot ñu fasiyene and ak yeen ci seen jotaay bi nga xamne ni mom lañu dipé découverte découverte nak tay fi la ñew ci Touba Darul Manan di ben dekk bo xamne ni dekk la ci Serigne Touba Cheikhoul Khadim yi waye tamit bokku ci dekk yi nga xamne ni Mam Thierno Birahi Mbacke Ndamal Daru jaar na fi waye tamit lenn ci ak njabotam Serigne Abdourahmane Mbacke yeesalaton sant bi kon lu jëm ci ciosanul dekk bi di Darul Manan ak dundu askan fi ne rawtina kilifa dine fi ne loolu lañu fasiyene and ak yeen kon tay ji ci sen deuxième numéro découverte بسم الله غادر المريد مملك صوب لدفت المريد هو الذي يفعل ما يريد هنا الذي يريد المريد وهو أي صمد وباقي سبحانه سكنف وواقي ننسى تتي فدل سنتويد بعد صلاتنا على الوحيد تسيت لي أنا اللي نوانت الدنيا دار المنان دي بن غوك بو بوتو تي كوميونيتي رال بو توبا ديغنتم اك جمعة جو سيل جي نك ورنا تولو تي 2 كيلومتر دك بوبو نك نيك دك بو ام تيوسان تي يونو موريت نداخ كي دي سيرن توبا شيخ الخديم موم موكو سانتول وون سيرن كوسا مباكي دي كين تي كليفاي دك با امنا لوم نيو تي ليرال ñu xam kam sun carte ñu ci xam waaw ndax lo xam li xeyna mañ koy sañ ci fekk woko won doon bindu mo tim na nga net la nga deg ne rek noné lañ ko sol sañce no ngi tambalé nak ci wala no dugg ci ciosadul daru manan mu wax li nu deg ci digënd sa Mam Thierno ak Cheikhoul Khadim ndax mom ba mu feñé rek ci gattal la ko señ bi fété wo yor dara musuko genn am fu ben musuma wuté mom ci ndawum waxuma la ak magam musuma taxlé ko ci ndawum ci magam yépp bind nako lolé bam démé ba nga xamné matna dalitam mom moko jangal alcorane moko jangal xam xam ba bañ jigé gatal ci Mbacké Kadior ñew mbacké lepp mi nga and ak mom ñew mbacké nak ba señ bi jogé mbacké fami at yam fam sañ ci Darou Salaam lepp mi nga and ak mom buñ jigé Darou Salaam ñew Touba lepp su taxlé ko mom ah lolé bañ nekké Touba itam ak lam ko sañ sant ci liggé lepp ah barak na waye nak lolu jërul wax ndax ci taam dëkk mo taxa jox ah lepp dal bu Mam Thierno su taxlé ko señ Touba ba señ Touba nekké Touba ba def xalwatu gogou deful Daru Khudus ba jëf dem ndakki jorof lepp mustata ko liko Mam Thierno ba bi dem ci geej gi it bayiko batale ko jabot gi lolé ci la Mam Thierno nekkon momi dem na ko bo fi nek saay man nga fi top ba saay fu ko ne ba saay la ba saay nga amne rek mo tawé ñak nek dal may na ligel fo meuna nek jabot gi mën nga fa dem ah bo mu ko tawé ay wër la fa Mam Thierno Mbacké Diolof ginaay bi ci bo señ bi gabon Mam Thierno jogé fa ñew señ ci Mbacké bool gi and ak njabot señ Touba gep waye rek ab dir la fa am ay jafé jafé am fa ak yo xamné mom doyna war mu do fa jogé dik señ ci fu dik fu nan guy ngoura am na do sori digënté fi ñu def xabru ay sa walo ta kan sori fofu ñana fa la nek diir bu seug mi nek ci geejgi xamna na ba ci wetu 1900 seug bi bind ko lettre nako nak legi nga dem ci guuy taggo fa bañ dan taggo ma dan taggo seug musso bi ndax bobu bi seug mi nekke Touba bañ musso bi nek Mbacké seug musso bi da ko dan cherché ko re seug mu mag bi guuy ko ba ci guuy taggo mi fi ci na penku ci wetu armel li señ bi wagniko señ musso bi jallu Mbacké mu na ko nak legui bo dem ba guuy taggo nang fa nat na nga mi jego fu jego yu maté nang fa señ ci kër andi fa njabot gi tudde ko Darul Manan
bobu señ da nga ci geej gi xamna du sori 1900 ba yal dogale lolou señ bi señ ma wax ko mam tiarnu daari jige fofu guy ngora dikki fi ci guy tago nat jeegu yeko señ Touba waxon bu maté mu daali koy muy keur gi ci keur señ Touba gi jakarlu juma ji fofu la jeego ye maté señ bi daali koy sanc day dandi jabot señ bi gep nak bobu genn kenn dess bobu ñepp mi ngi ci loxom mom fa sanc daali koy topato defar ko mi do sori 1900 ndax bo señ bi ñaarat la ci am dess Senegal mu nekk fa ak jabot gi ba señ bi del sewat ci geej gi 1902 bam wacce ndar mu yoon señ Issa Dianne ko da lolu borom daalul muxti mom daal mu tuju ge fi ci daru man gi la joge fekk ko ndar mom demet mu wax mom lama wax mom da des daru man no Cheikhul Khadim joge fa jaar ci dekk ye mu jaaron baax ci daru salam ci ngan gi ko mam sant te ngan gu reey gi ko mam sant ganale won mom fa amel dir la ko fa sop la fa la joge daru salam ñew fi ci daru man gi fekk fi mam tiarmu njabotu gep bo ken manki wu ci amna lolou du sori 1902 1903 na sam 1902 lay wara don mu nek fi ak mom ba am fi juroom benn wer amna juroom benn wer yi nga xamni fi ci le serigne bi am fi ci Senegal bimu jige ci geej gi ñeeru ko yu bu ganar ñep fi la ko am ci darul manan gi ci kër gi mom mam tiarno njabot gi bobo ci jaaka ji la daan julle mam tiarno ko ci mamom ak mbokki talibé ak mbok yek ak cheikh sepp ak siko dal siar sa bo fi djuma dal man ci le seigne magu dan djulle mam tiar diko mamo mok mbok yi lolé ci gatal moy seigne Touba darul manan lolé nak fa la nek ba djuroom ben wer yi fi yi nga xamne ci le fi seigne bi nek ñu jël wat ko yubbu ko ganar mu door fi djuge delu at ganar way darul man dal gatal li seigne bi ci gatal dal mom seigne mor moy na du sori 1900 lako mam tiarno sañ ci ndigal señ Touba mu jige guñ ngora ñew sañ ci ko fi mo njabot bi señ bi jige ci geej gi itam fi bam jaar fi mu wara jaar fepp itam ba fi la del suwat ci daru man ci njabot gi am fi juroom ben wer Touba bi dor ko fi jël wat yu bokk ganar lool dal ci gatal mo dem ci saanul daru man gannaaw jego yu am solo yoy nga xamne ni mam tiarno Ibrahim Mbacke ndamal daru def nako fa ci ndigalul señ Touba Cheikhul Khadim ki di Serigne Touba nak nek na fa lu ëpp juroom benn wër ci kaw nonu nak kër gi nga xamne sax fa la mam tiarno Ibrahim Mbacke ndamal daru sancion da ko jox Serigne Touba waye tam sancat geneen kër ci wétam kër gi nak mbokk yi nek kër gu am solo ci yoonu mouride lambo itam ay mbott yu bëré bëri ndax jamono yi nga xamne ni fi la Serigne Touba Cheikhul Khadim nekkon fi la ko Touba bi fekkon gannaaw bako mbaxan tumale xamal leen dal Serigne bi li di ay galam mi ngi def rek ay ngannaay ak ay yenen jumtuay yo xamne ni ngir jamarlo ak Touba bi la lolou nak taxone sax Touba bi jappone ki di Serigne bi kon nitu fitna la ci kaw nonu nak kon ci lañu fekk Serigne bi fi ci Darul Manan niki nonu itam amna fa ben four bo xamne ni ki di Serigne Touba Cheikhul Khadim moko fa defone four bobu nek fouru barkelu bo xamne ni meun nañu wax ne kilifa yi nga xamne ni ñoy re dekk bi kep ko fi tok rek da koy saytu ci anam yu wër te wor gannaaw ba nga xamne ni Cheikh Mamadou Fadal nekkon na ci kër gogulé ci Darul Manan feggo itam ak kër gi Mam Tiarno Ibrahim Mbacke nekkon te Cheikh Abdourahmane wutu ko fa mom Seigne Fallou nak ak njabotam ñi ngi wey rek di saytu lu jëm ci kër gogulé rawtina four bi Serigne Modou Ba nak kenn la ci ñi nga xamne ni ñoy saytu kër ga four bi de mo ci daane Serigne Touba ko fi def lolu nga xana Serigne Fallou nak bam fi ne mo ma ngol mo sa ñew day lak yobu ba nga xamé ni Serigne Modou Ba am nek na fi di def nonu ba ci ala ji bara mi nga xamné mo fi nekal Serigne Touba ak ala ji Fallou Mbacke be tay sa ndewi Serigne Mbacke dina ñew dal ci ko tay ndax mu di liggéey ur bi ni ko nebon moy say bu magal bu bakri di kenu di lak magal sere ri bu ñewé nu di lak magal roja bu di kenu lak legi nak
seen bakki joxena ndigal nak moy alaji bara ngir mu di lak waxtu bu ne tay lañ ko wara tal ci diwer bi keur gi nak gannaaw loolu itam ñu bari ci njabotu serigne touba cheikhul khadim nekkon nañu fi ndax xam ngeen ne serigne touba bi mi dem ci tukki geejgi ki di mam thierno ibrahim mbake ndamal daru mom la denkon njabot gi mudi cheikh mamadou mustapha serigne falilou mbake ak ñeneen ci ak njabotam gannaaw loolu itam bi serigne touba joge ci tukki bi jaar daru salam fi la jaar ci darul manan soga am yoon wu guddu wo xamne ni def nako ci ay gox yu wute mudi gannar cieyen ba dem jaarem dekk bi nak gannaaw bi fi mam thierno ibrahim mbake ndamal daru bayiko ci atu 1943 jenn jambar ci yoonu mouride bokk itam ci ak njabotam mudi serigne abdourahmane mbake mom moy yesalat sanciu darul manan mam thierno joge ci dekk bi dem mbake jor dekk bi dafa gentut muy darul manan woké neku fi 1943 bi mam thierno nak bayiko serigne abdourahmane nak door fi joge 1944 dik nak serigne sat ci gent bi nak bu ab gent la bimu ko defé mu dem serigne mourou mustapha serigne mustapha nako dal mom na la jappal ndax fi fi ba mbal kep ku la fi xatal dana ko wax nam fi nekkon borom daru ndax borom daru lu serigne mo ko borom ba mbal kon naga tok ci gor gorlu lepp luma ci man na la ko jappal jappal ko serigne boy ba serigne bi taxaw 1944 boba la ko serigne bi serigne sawat serigne abdourahmane muy allah bo xamni bi bobo kene neku rek bobo waye nak bobo fekk bobo bi señ bi jugge ci geejgi mom keur gi mala wax fi la mam thierno señ joon muy keur señ touba gi du xam goko waw waye bi señ bi jugge ci geejgi nak mam thierno dafa jugge ci keur gi mom dem señ ci fi muy keur señ abdourahmane gi mom dafa ne señ saint pierre bacci oje señ touba keur gi dem señ ci muy señ ci fi señ ci bobbi waw Serigne Abdourahmane jël sé jogé dalu motine 1944 diko señciat mom señci bobé la dem bayiko señ touba gi ni ay bokk señ touba yi bob mom dar al rek la mu dem na ci keur mam thierno señciat ko nek fi nak di gor gorlu ba li leppé ko fi ginaaw bi dom na biñ naté natou bu ñëk bi nak la wax señ fall nako ko señ touba gi mom ko señ touba la ya fi nek señ touba kon nak légui délo won nañ lako señ fall door dikkat ak señciat keur gi seng ko wax serigne mudou khaban ak serigne mbacke madina ak serigne modjo massamba neeg yi fi jëk def ginaaw bi ko serigne fallu sadiaté ñoñé ko defal muy kër gi nak nonu serigne bi serigne fallu kër gum fonku non nu ngutun jigen nek ci da mossa am ité rek la fi ñew bi tu jéxé mu delu waaw lool dal ci gattal moy bi ko serigne abdourahmane jigé darul mohti 44 serigne sat ci darul mohti serigne sat darul manan mo dib allah nda bobu tuba reeyagut nda bobu fi fepp mom dis koy bay ay toll ay mom nak mu nek fi rek nak yalla dimbalako batay dekk melni niou mel waaw ci gattal lol dal mo dam sa jart sigi ginaaw bim fi borom daru jige 1912 xamna du so sax 1900 ndax bimi sañ ci mbacke kadior amna do upp ñaaret la fa am sañ bi jokku ndigal mu sañ ci daru moti waye ginaaw ba nak lam fa dekk ba mam thierno jige 44 la fi serigne abdourahmane jige darul moti rek ñe mom fa darul moti la nekkon muy keur goy nga ni fekk ci magal mo doon keureum mu door fa jige nak mom señci ci fi dekkala dekk bi muy 44 waaw lool dal moy ciosan li waaw ba dekk melni tay waaw ci kaw lool nak mom serigne abdourahmane mbake nek na ko xamne ni ku doon sukkandiko ay jëfëm la ci l'islam waye tamit liggéeyal serigne touba cheikhul khadim mu melne itam ci kaw sanc bobu nak xawon nañu jankontek ay jafé jafé serigne thierno joxane kenn la ci magi dëkk bi jamononté won itam ak cheikh abdourahmane joom yaari daara ci ginnaw kër gi maam da ak joom mo leen da togal mbana bu suttale ku ne andi sa nepp ñun bobu fofu la ñu añé ba yaala def juroom yaari at am nañ ko maam thierno ci dëkk ba waaw mais xamé ni mi ngi bëgg dem nak dañu bayima gëné ñu leen fi mo to leen tool bayima gëné daal yaand ju xaané juuf seen kébé ñu daal dem mu defal fa daara yor ku ma ndang ko nak mi ngi doon wax nga xamé booba dañu mu pepp yi na tax yi dafa tej señ bi nak kon nañu leen jox saq yi day wo mam ali ñang bu woy mam ali ñang
ñu mam ali bu xey day la xassayu dal di xit sakay saqi deggu ko bu ko dege wi laf aw fe welaf aw fe ponkay yor ay yet di dur pemi wad jigen yi jiri ñu ko sol ci saaku diko sef ci ay geem naari ko sef di yobul lugo bobu ba pem ma gaño ci cioron sociale mam fenu nelaw ba mu newe ba ci diwen se len suñu taam ba ki mi sencel dekk bi takkanu fi juroom ñaari neek señ bi ne legi neema daldi top ma ngi dim daru manen falay gamo bobu cheikh ndo mustafa ndo la andal ak baye mari kontay ak se baye serigne mbacke gey ak abdou gey kawlah momi ñoñu la andal bi ñëwé fi mu jëlu ñëw bobo té amut yandu fanaani yandu ñu da top ci mom bi ñu ñëwé yandu ci fekk na ñuy fakk dekk fi kër gi ak aléñ wa bayti ja ak wa yañ ñom ak wa ndulo ñom la ñu fekk ñuy leñ ak fakk bi mu ko defé ci guddigi ñuy gajj ay ci ngeer mi bo ngeer mi dafa dag mat do ci yenn xop ñuy lak bu nu gamo bu suba sa lak bi ag señ bi daanu ñaanal ñaanal bi ñi ñu da dem ñuy tam ñu dess ci suñu kër di defar nak waaw fat saw nak maam soxna fa ciernu mo nu yoron fi mo nu dimbali ndax jeewri ñam ñoo fat saw and ak maam dumbe ak soxna juuf ak soxna fati mbacke mi tay bu yaaxa ak soxna daba ak sama ndey ak mariama do boba dañu yelo fofu ci jaji faal fofu ci kër gu magga jaji faal ku ko rehe ñu yelu di andi non la ñu defal soxna di nga togal la xub kuray bu nege ni togu na lakh bi man ni mako jeli diko yenu ba ci kaddu gi ma ñu yenniku kaddu gi ci keur señ cheikh obal ci jakk gi buma yenniko ba nopi day toni mbap mi lekuko ma ki ma and bu ñewé dañ ko tek fi ci sumpu gi ñu lay ko kërëm ci ko non la ñu jappo waaw keur gi nak nek keur gu am solo ci tariku yoonu mouride ndax ki di serigne touba cheikh al khadim ak mam thiorna ibrahim mbacke ndamal daru nekkon nañu fi tay itam lu bari lu xew ci liggey bobu serigne touba cheikh al khadim don liggey ci geej gi ci keur gi la amé waye nak xam ngeen ne ki di cheikh abdourahmane mbacke mom mam thiorna ibrahim mbacke ndamal daru gëna ba mu yeesalaté sanci bi ci atu 1944 ñi nga xamne ñom ñodi ak njabotam dalé ko ci serigne modou mbacke yalla suñu borom yokku léram ba ci ki nga xamne ni mom mo nek ci khilafa gi yilifitam dekk bi ni ngi wey rek di fi dox ay jego yu am solo ngir soxuli jego yu wajramu tedwa ngir soxuli itam lu jëm ci dekk bi waye tamit nek fi nek ni nga xamne ni mom la fi wajramu tedwa nekke won ci kaw lol nak mom serigne mbacke dabassar di khalifa bi amna sax ben bis bu mak bo xamne ni dañu ko fi amal at mu jot ngir rek fateliko ci serigne abdourahmane mbacke waye deppaliko itam ak wéru gamma wi mu melne lol nak ndigal la lu bayiko ci domi serigne touba di cheikh saliou mbacke ngir gëna am ay leral ci walu gogou dañ ci and ak serigne mbacke dabassar mbirum bis bobu ngay wax itam dañ ko da def ci bis bi nga xamne ci la ko ci la bayiko bu ji borom mi ñaar fuk fan ak ñent ci wéru tabaski di koy def ba cheikh salih na ritwanullahi alayhi wa sallam rahmatullahi alayhi nako bis bobu nang ko toxal ñu andi ko ci ganak aduna ba seigne modou dogo won ci toxal ko an mi ko mujjé def ci ñaar ko nak ñent yi ba mi la del ci yalla def mu bay ko momitam man don ko def ba def nako fi ñaari at wala ñetti at yo xamne dem ko daal way becc bi rek lañ ko don def bi yalla dogale nak
daaw rek lañ tambali andi ko ci ñu toxal ko ci noné sëriñ bi diglon muy sëriñ Salih ci gëstu agana aduna am nak muy wara doon wëru gam ci biir loolu nak wëru gam wo nga xamne moy gane aduna am dafa neexuta bayyi bisub gamu bi di fa magal kenen ci bisub ci yowma mawlidih bisub gane aduna té wenn wër nga wote ci ay yoon wala ñaar yoon lool dana metti ci nit ñi ah ci biir lool nak biñ ko de laaje ndigal Cheikh Salih mu jox na ci ndigal xamle na na gam mo de man mom rek lay wote ak magal ku maggi mom la lay wote lool la mo wax ko na gam yi digle na ko ñu diko yeesala ni ko señ bi da def ak nim koy digle won waye yow dama la ci defal sa jak la pop kon non la mako waxe won non lañ koy def itam mu beccuk bi ñewé ñu jaglal ko señ Abdourahmane ci beccuk bi ci nona ma waxon ngir magal digal la bu gudde ñu fanan ci Mawlidun Nabi sallallahu alaihi wasallam nanu mom lañ koy dundele ci digelul Serigne Salih liñ ci li nga xamne mënu ci gëna ñor jël ben gi moy digel li ñaarël ba itam sallal ko ndax mom mi ñu koy defal fi dew fu wata lu dul gam ta wax nañ na gam yi la ñew fi ci dëkk bi dafa na dafa ñew ba ci suba sa di gam ko bi fi taxu ci fi bisi wiaru bi gëna adune di gam te mom dong lool dong la da wata du wata lenen nak kon nak bu jamé ndigul serigne bi bis bi nga xamne moy bi fi bayiko ba xamne lool du ci def du ci wax cheikh fadil loola fekk digle won nako non lo tax na deppele ko loolu ci sub gam nga xamna ni xatna nit ñi amu ñuy jot waye nak ndigal dafa upp lool lepp ku ko yekta man ñam fa alhamdu ku ci munte ñi nga xamne loolu mom ndigal li moonu gëna appal solo loolu dal moy li nga xamne dañ ko sann ci bis bi nga xamne laaj nga ko ni mu amé itam ci mbollem dekk yi nga xamné ni Serigne Touba Cheikhul Khadim moko sanci wala ay ñoñam non la amé ci biir dekk bu sell biir Darul Manan amna fa ay jakk yu bari yo xamné ni njabot gi def nañu ko fa ngir dundal waxtu juroom waye ñu gën ci rañé nak juma ju mag gi nga xamné ni mom mo nekk ci penci mi tañu denc fa sax Serigne Abdourahmane mi yeesalaton sanci dekk bi da taxuma ag ta wacc telna gilek saxar te di machine beweena mam ternu met kan ese beweena homa saxar gumay dugal bagage bawon bo si ñoy borom bagari fakke ba dem na topi manduar ga mam ternu dem na fekki bamba cham kuma ne fey ne fey subun lo cho yow lo ci don ci te fes ngay xoccu kuma na fey na fey subun lo ci yow lo ci don ci te fes ngay xoccu way man way fuma ne won batarde sa mustaba bu sa pass bi perdi man nga khalifatu di khairul fardi yaay domi ahmadul mbaki yu amdi bulu ko na ababakar sadiqo ginaw rasulullahi kon yu bolo kana khalifa amdil mustawa kontenu gan fajo khadimul mustawa gannaaw lolou itam mom serigne mbake dabassar di kilifa dekk bi yalna fi yag lol ti anda ak wer nafa wajuram wo nekke won rek noni la fa nekke mudi jang alquranu karim khasaiti serigne touba liggey ak itam jaamu yalla ci kaw lol sax sankina sax yenen dekk yo xamne ni day fay yar talibe ci liggey waye tamit nak ci jaamu suñu borom lol sax taxna fi ci Darul Manan ñu def fi jenn dara alquran ju mak jo xamne ni amna fa sax ay ndonga yu fay fanan ñen yiitam di jang di ñibi dara ji nak bokku na ci ñikoy taxawu ki nga xamne ni mom modi khalil general kullu murid mom mako ubbi ci won waye ki di serigne bakay abdourahmane di serigne bakay dabassar def na fa itam ay jéggo yu am solo ngir jappalé rek ñi nga xamne ni ñom ñoo di askan wi way yara talibé yi ci diiné l'islam deppalé ko bëgg bëgg Serigne Touba
mam cerno dem na yobbu far serigne dam serigne mamar afsa ñu ngi ni yok dam ken dootul xamla alquran ci mbacke ku melni cheikh abdou marwa koki way man express baterna tataxuma ag ta wacci telna gilek saxar te di machine beweena mam cerno met kan ñe sen beugina homa saxar gumay dugal bagasi bawun bo si ñoy borom bagari fakke ba dem na topi manduar ga mam cerno dem na fekki bamba cham ku mane fey ne fey subun lo ci yow lo ci don ci te fes ngay xoccu ku mane fey ne fey subun lo ci yow lo ci don ci te fes ngay xoccu way man way fuma ne won batarde sa mustaba bu sa pass bi perdi man nga khalifatu di khairul fardi yay domi ahmadul mbaki amdi bulu ko nak ababakar sadiqo ginaw rasulullah kon nuyu bulu ko nak khalifa amdi mustaba kon tay nu gan fajo khadimul mustaba majoy la amni mustaba bayam ba ko jangalon te def domi bayam ba umi jaleti bay bu melni ciarno mudi ko xole bamba subi xarno umi jaleti kuy nu rog mam ciarno mo don premier rijal ya xarno mo jaka do kursu ba mu ja ak mom ba gaña ya fahagul lag darul manan batay nek dekk bu rañi ko lol ci walu kom kom da xam ngeen ne dekk la bo xamne ni mi magge jeegina dayo lol ay juni doomu adama la bot ba taxna itam at mu jot dana duggal lu am solo ci li nga xamne mo soxol caisse communautaire rurale bu Touba serigne mod job mom moy chef de village bi ci walu impo mu melne dañ duggal lu takku ci caisse communautaire rurale Touba wa wax deug yalla dañ ci duggal lu bare limbi nak la munte ki ndax comme rossi ci rossi la top way luma leer mom ba bañ soso ba timu tollu daru mana limi duggal ci lamp bi wax deug yalla newuma nak bend ak don ko duggal de way liñu duggal ci lamp bi barina ci mbolum ko fi nek xam nga ne limi duggal ci lamp bi mom wax deug yalla barina te ba fi mané ñi ngi ci soobi yalla newuma ri way ba fi mané ñi ngi fay lamp bu baaxa baaxa baax ñi ngi len di soñ nak e bu baaxa baax ndax da ngeen ma fekkon sama wara tambali soñe yaat lamp bi ndax ndigal yaari ndigal am nañ ko ci dal nañ ko ci señ bar mi xana moy khalifa borom Touba digle nañ soñe lamp bi bu baax fekk ne señ mbacke mi xana moy borom daru manan wax ma na ma nga soñe yaat lamp bi ba da ngeen fekkon sax ma diko bëgg soñe waye nak teewul ci kaw lo lepp nak nit ñi wax deug yalla ñi ngi fay lamp bi baax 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 kon nak lolou dana def occasion ma soñé len du wax né képp ku dëkk daru manante fayego lemp nang koy fay ku fi amone pak buñ dëkkut ma nga ñaan nga ñëw fay ci gol lempo te bu dé pak buñ dëkkun ma nga ñaan nga ñëw def ci fi dara ndax pak bo xamné 86 la won ba sul jonni tay ku fa deful dara ci nangu wuñ ko defu ñuko dara sam la abtir xamna da nga bok ci talibé mo tax ñu bayiko fi kon nak ñu ngi sant bu baax ñu ñew defar ci pak yi bu baax ci dé fay lamp bu niñ ko wara fayé niki noni itam amna fa ben marché bu mak bo xamné ni bok na ci marché yi gëna rañiku ci biir dëkk bu sel bi waye ngir sammu karangé ak askan wi lu jëm ci police gendarmerie ak sapeur pompier amna fa itam ay bank ak mbollem barab yi nga xamné ni nak askan wi dañ koy soxlawo ci seen dundu lepp nak jappani nañ fofu ci Touba Darul Manan ki nga xamné itam mom modi Serigne Mbacké Dabassar di kilifa dëkk bi danay faral di yëkëti ay cadeau di soñé rek ci lepp lu jëm ci walu wormay dëkk bi rawtina dundé fi ni nga xamné ni mom mo deppok bëggu borom dëkk bi lol sax du tay nak yenn saay ñu jankonté ci ay jëfé na xam ngeen né dëkk buy mag mom fune la aw askan di bayiko di fa tek tank ba taxna ngir saytu lu ni mel day jafé lol rawtina ci walu gagné waye tamit kilifa yi dëkk bi nak tayé wuñu ben yoon ci fexé rek askan wi nga xamné ni ay santian lañu di ay wati bes ci bir dëkk bi ngir ñuy samonté ak lepp lu jëm ci walu wormay Modou Diop mom moy chef de village Touba Darul Manan ndax dama wax né dëkk bi amna lo xamné ni defo won nañ na duti du fi am mukk ci aduna ndax ki ka santion di Serigne Abdourahmane Mbacké
ci talibé ak yar nit ñi ci talibé ak jamm yalla rek ci lako sencé won ndax daru mana rek nga don gis kala bu am juroom ñaari at mangu wër koor ba koor ak musée fé gis kenn ko xamné dana def lu dud nonu ci aduna waye nak bi dëkk bi maggé bu mag nga xamné leer da nga gis ñu fi jënd ay kër da nga xamné dañ fi dëkk xamna danako bo de set lu len neex ko wax mune ma mom sama keur lolou la rax bi am lolou la sop kuy am ba gis nga ci meleyan yo xamne ni musufi am ci yaakar ne lolou duñ am ci daru manam ba lolou wax nako ci radio bi bu ben du ñaare ndax len nga gis ay evenement yo xamne ni yaakarone na lolou du am ci daru manan gi ndax wax deug yalla lolou sosuko ci lolou yaama neex ak dama jënd kër ak yoy rek moko fi indi ci jënd kër taxu ndax kika doon nat diko joxe bam koy joxe mom jaayul kër gi laaj ci kenn ben dërëm do ko natone joxe ko xagn ñiñ ko joxon ñoo wëlbeutiko diko jaay waye ki nga xana moy bërepp dëkk bi natone te bam koy nat mom jox ko talibé ak gundi ñu dëkke ko motax kenen ko jaay na kiñ ko jox moko jaay waye kika doon def ba nat fi plan yu ma leen wax bim koy nat ben dërëm bo xani ñeen ñakkon ko ci amut wala gannaaw bi nak la dox nit ñi diko jaay da nga gis nit ko joge ci Allah ba aku melo wo xamne ni wax deug yalla depp wut ak dekk bi depp wut ak male dekk bi ndax amna ci yu ñuy def yo xamne ni wax deug yalla depp wut ak fi ci daru marna depp wut ak fi ci tuux mala touba way daru man depp wut mom ndax kiko soson ci jamm yalla rek la ko sosé won ki nga xamne moy ab taam ñew déclarat ko ci jamm yalla ak liggé rek la mom ko mom la ko défé won waaw kon amna nak rax lolu nga wax mo amna ko amna ci mele yo kan yo xamne ni ñi nga xamne dañu jëgë fulé neex la ñew dekk ci fi ñoko waral lool mom amna fi deug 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 loolu luñu nakare la ci ñongu ci jëm luñ ci man bi ñi ñaanit wala ñi xamni ño ki dox ndax da nga gis ci lo xamni dal lu ñaaw la yo xamni ni jekkut sax ci dekk ñi ko tudd diko tudd dekk wax deug yalla loolu amna fi mom waaw dekk bi nak bokku ci dekk yi nga xamni ni ñom ño gëna mag ci yoonu mouride ndax dañu ko sañton ci jamono yi serigne touba tay itam mam thierno ibrahim mbake nek na ko xamni ni ku rañu ku la lool ci yoonu mouride ndax bi Serigne Touba di dem ci geej gi mom la denkon jabot gi ba mu del ci waté itam bokku na ci ñimu ñëk gisel ba taxna dëkk bi bokku na ci dëkk yi nga xamné ni wares nako fonk lool lu jëm ci ay baraw fajukaay ak yenen xéetu jumtuway nak bokku na ci li nga xamné ni yitel na askano fa yewo kilifa yi itam ngir saytu bis yi nga xamné ni mom lañu fay faral di amal amna sax ay daayira yu mag yo xamné ni talibé ñom ñoko sos amna ci bo xamne sax ki di serigne karambake mom serigne abdou rahman mo jité daayira bobulé and ko itam ak ay magi talibé serigne abdou gueye ak serigne mbay diouf ak yeneeni talibé yu ampasef ci liguey bi mu nekk itam dekk bo xamne ni dekk bu am solo la ci yoonu mouride rawtina diiné l'islam ba taxna mbollem askan wi rawtina kilifa yi aday war nañu ko bayyi xel liggey bu am solo bi nga xamne ni toubamourid.com def nako nak ñom kilifa diine yi nekk ci darul manan rafetlu nañu ko lol ci kaw lol sox dal yekati nañu kaddu yi ñaan kaddu yi cyant ak ngeureum degle la ko mbollem yi nga xamne ni ñom ñoy liggey ya ko ni toubamourid.com mu melne nak lol dal soñe la bo xamne ni dana tax kep ku nekk ci toubamourid.com fetli wat la xasaayam ngir gëna wër barab yi nga xamni rek barab yu am ciosan lañ ci yoonu mouride taxaw fa jallatu naymi boba jallatu adin am na fay ridwani ñu na fa ak bacc ak borom gawaani ah no ngi sante Touba Mouride ñu ci du bobu nga am ne ci internet la nek ak yeen ñi fi tew tay ñu leen di sante Touba Mouride yepp le ndax xew xew bu am ci yoonu mouride ah yeen nga ci taxaw la ngeen ci war lepp yeen ngoy def amul len ci xajje ak sen jamal lima ci gëna rafetlu moy yeen ñi fi tew sen sen taxaway ci yoon wi ci l'islam bi sax lay wax ak ci yoonu mourid lu ñu rafetlu la sen comportement yitam comportement yu rafet la ci yoonu mourid ndax yeen ko de len gis ba am ba laajtel fu ngeen bayiko da nit ku nek lam bokku nak diko nurulu baxna lol bokku len ak ñam dañu sel ay selat yek ak ñi xamne ku len gis duñ xam radio buñ bayiko ay ku len xam nañ ko ñi ngi len ci ñi ngi koy rafetlu ndax yeen mandal ko talib ngeen yor mandal gum wa ko señ bi mom ngeen yor li ma len wax rek kenn du gis ba laaj len ma yeen fu gene bayiko ndax ciol gi ngeen ciol yaakaar na ñi ci rax yoonu mouride bari wut
ci lolou man nga len ay tout tank ngeen yalla man la na xir ci ngeen mel neen ci keddu ci man dara itam nak way lolou daal mom nang koy rafetlu bax ci tambale ci mission yi waxen wek ndax yow mo daam ay waxen yo xamni mu bokkulu ko kenn waxen teggin ak waxen yar ak waxen sutura lolou lepp yeen nang koy samant ak mom manam comportement rafetlu ñun ñaan yalla def len ngeen di mak yalla wëral len seen liggey bi ngeen suppu ngeen yalla barkel ko adam ba lepp jappande loolu lepp ak tiant la rek ñaan boko day ñaan da nga ñaan la nga bëgg sunu borom la ndax sunu borom ñu yor barit na ci da koy maye rek yalla len leel sam ar len sam musul len ci paquet yi bu fu ngeen bëgg ak ngeen ag fa ci dara ji señ touba tant nu baaxa baax na ngeen ñu jant jotel sunu tiant ak site bi Touba Mourid ak personnel bepp ñoo leen sante wassalamu alaykum rahmatullah jeureujeen jeuf mbokk yi nga xamne ni yeena doon and ak ñun ci internet bi ci toubamourid.com li lañ leen indiloon niki tay ji mu soxal découverte mu nekkon fi ci Touba Darul Manan di ben ci dekk yi nga xamne ni Serigne Touba Cheikhoul Khady moko sancion waye nekkon fi itam ak ligeya konam mu di Mame Thierno Ibrahim Mbacke Ndamal Daru ñu dikkon nak kon ci dekk bi don len gëna léralal dekk bi waye tamit mbod yi nga xamné ni lambonako ci kaw lolu ñuy gëreum ki nga xamné ni mom modi khalifa Serigne Abdourahmane di Serigne Mbacke Dabassar di ñaan suñu borom yokko aw fanam may ko katan ak wër ba lepp lo xamné ni bëgn nako ligéel wajjara mu tedd wa mu def ko nam ko bëggé ta am ci itam lu kawé ndortam fi ñu len di taggo nak fi la Magi Talibé nga xamné ni ñom ñoo andon ak Serigne Abdourahmane di tok di fi wétal yalla di fi waxtan di soññante itam ci liñu bok mu di sëriñ bi fi kon fi lañ leen di taggo di leen jox dox dajé benen numéro découverte ci toubamourid.com wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh aqul imani wa sa'ibul islam wal lisan yarnay kanul din dirug l'islam mo jek mo mujut mo fi khamdam kenun la yar mbarum serigne banayna lejeul yebul gal ne daanu ayna mam tierno dem na yobbu far serigne dam serigne mamar af sañu ngi ni yok dam ken dootul xam la alquran ci mbacke ku melni cheikh abdou marwa koki way man express baterna